daw leen gaaw seeti Hawa collection nekk fee ca Tëngéej Sonadis di jaay ay yëre jigéen yu rafet yéen ñi ko soxla mën ngeen ko woo ki 77 807 09 18 ak Hawa collection yëre yu rafet lay jaay ci réew mi. saa yoo namee dëgg cafka Café Touba liman ya'simuna musalliyan ala allazi yawmuna ajabani rabbus sama Xelcom boutique di yëngu ci bépp jumtukaayu murit sadiq Talla iPhone ñëpp ràññee ko ci réew mi muy jaay ay matériel de téléphone yu baax nee naa leen ak Boustane Parasol seen liggéey dafay gën a yomb. Boustane Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Boustane TV. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk téléspectateurs yi ñu seetaan ñu leen ziar bu baax a baax tey nag Boustane Sa Kanam TV moo amati mbégte di dalal suñu xarit suñu jigéen di suñu yaay di suñu lépp di suñu mag fii si Dakar Grand Mbao Rufisque ñu gën ko xam si Tëngéej fii si xam te mooy Sonadis Arafat Castor fa lañ ko fekk si tey jii ñu war a waxtaane moom waxtaan bu am solo na gis nañ jigéen bu am jom la si wàllu business la yëngati dina ko jaay te jafe si jigéen ñi tey nag ñi am ñi ñëw fekk si ko am yéene waxtaan ak moom ba njëriñ la gis ci loolu boo defee nag may fàttali ñi nga xam ne dañoo bëgg wàllu publicité képp ko xam ne dafa ñu si 77 752 49 38 dañ jàpp ne yow si prix bu yomb ba seen mbir fës kon boo tey ñu bàyyi soxna Hawa nga nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan. maaleykum salaam Serigne Fallou maa ngi lay nuyu aussi bu baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay di la wax merci beaucoup aussi si déplacement bi nga déplacé wu di nuyu aussi samay ñaari waajur di ñaanal sama papa fi mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jóge allahumma amiin may nuyu aussi sama tante maman ci lokkan di nuyu aussi sama beneen tante maman Khadiwat voilà di ñaanal aussi sama benn maman bu fi jóge woon barki démb rek maman Fatou Faye di yaay ci mami ak Biram Faye di ko ñaanal aussi fu mu tëdd yàlla na ko gënal fu mu jóge allahu amiin na ko yàlla yërëm amiin macha allah am na solo trop te bu ko defee soxna Hawa bëggoon nañoo xam ne gis nañu ni jigéen gu mën góor nga gis nañu yow say business ngay def jënd ko jaay nga am si jom ak fu loolu trop macha allah da nga gisee liggéey boobu nga xam te business boobu yaa ngi koy def loo dundee kii liggéey boobu noonu. waaw boo ma laajee ci wàllu liggéey bi dinaa la ci sawar a tontu torop ndax man ku ma xam ni jaay rek laa bëgg xaalisu commerce si lañ ma ngénte ñun suñu famille yëpp commerce la ñuy def ku ci jàng ba am diplôme yaa ngi mujjee ci commerce loolu nag dañ koo doon nekku dañoo xëy rek dugg ci jaay bi ñun dañoo doon loolu dañoo fekk sama papa di jaay samay papa sa laay wax ñun ñëpp doon jaay ay doomam juddu topp ci seen tànk rek ñun ba léegi ñun loolu daal doole ci ñun jaay bi dañ koo bëgg. maanaam dañ ko doon dañ ko doon. merci beaucoup dañ koo doon gëm ko bëgg ko. bëgg jaay bi nag bi ma ci diggee yàgg na yàggul man daal jaay daal laa bëgg ci sama biir xol. def naa formation maquillage ba am sama diplôme mais bëgguma ko jaay daal laa bëgg ci la ma yàlla wërsëgalee. dëgg la lu am na solo maanaam jaay daal moom nga gën a gis. moom daal laa léegi si jaay boobu nga jaay loo gisee jaay bi nga jaay maanaam yaa ngi ci gis sa bopp si jaay bi. wala yaa ngi ciy sentir sa bopp bu baax a baax wala noo gisee jaay bi nga xam te yaa ngi koy def. waaw jaay bi maa ngi ciy gis sama bopp maa ngi ciy suturlu maa ngi ciy sant yàlla tamit bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax yàlla suturaal na ma ci ñaanuma kenn dépendre ma ci kenn samay mag aussi dañ ma say jàppale taxawuma bu baax parce que dañoo xam ne man lii laa bëgg ku si mel ni ci lo ñu koy wax Aïcha Kane daf ma jàppale torop bi may ubbi boutique bi moo taxaw defalal ma jox ma xaalis nee ma demal nga ubbi jëndal ma ay bal te avant may démarrer ci loolu man maa ngi démarrer ci 10 000 francs may dem Colobane ci ku ñuy wax Ama su ma demee ma ne ko Ama loo laa bëgg mu ne ma loobu ñaata ma ne ko defal ma loobu 10 000 parce que tey 10 000 laa yore su ma jaayee loo damay ñëw indi ko ci koñ bi paase yére ba mu baax kër gu ne su ma xamee doom bi âge bi la am dama lay trier âge boobu su ma demee jaay la ko nga bëccëgal ma ko ñii bu ma joxee bëccëg 250 ñu jox ma bëccëg 500 ma koy dajale di bokk ay nattu 500 bëccëg nattu 1000 francs
noonu daal laa def ba yàlla suturaal ma ba mu ubbi tey ji place. macha allah lu am solo am solo nga wax noonu. noonu kon nag maanaam li nga jox nga exemple ba nga xamante ne képp ko xamante ne yor na 10 000 boo xamante ne maanaam war nga ko mën a yàq feneen rek. xamal ne 10 000 boobu mën nga cee investir sa bopp. xool ne nga 10 000 boo nga démarré te tey jii tey macha allah kenn waxatul kii sa business bi mu mel ni jamono toll nii macha allah. léegi bu ko defee soo xawaa deuxième question mooy maanaam jigéen la mooy róoram si biir société bi jigéen lu mu war a mel maanaam jigéen bu bëgg a mel comme ni nga mel tey jii ak ni nga fi nga toll tey jii nii jigéen bu bëgg a mel noonu lan lay def ak lan lay yan kii lay yan dogal lay jël si boppam. waaw loolu aussi dinaa ci sawar a tontu encore ci wàllub jigéen ñi. ndax ñun ñëpp dañoo war a jàppalante si suñu biir ñun jigéen ñi. di xelalante bu baax aussi. ndax jigéen ñi rek ngay gis fu mu ne nii ñoom ñooy góorgóorlu ñoom ñooy jaay ñooy dem marché ñooy togg ñooy dem lijjanti lu ne indi ci kër gi. dëgg la te jigéen dama naan à chaque fois dafa war a respecter boppam ñu respecter ko. rawatina jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi ci seen biir néegu sëy yi di leen ñaaxaat aussi di leen wax ni jigéen bu nekk ci biir néegu sëyam rek dafa war a muñ dëggal boppam teel a entourage ay doomam yaa ngi may comprendre. maa ngi lay comprendre bu baax a baax. di liggéey di respecter aussi borom këram parce que gis naa ne jigéenu léegi joxuñu cër seen borom kër yi respecté wuñ leen waaye loolu dafay fekk ni yow ku góor ki da fekk ni yow nga def sa cër. ndax fii def naa ne tamit ku respecté sa bopp rek ñu respecté la. léegi moom la moo waral si ñàkk jigéen ñi nga xam ne ñu ngi nekk seen biir sëy la moo waral si ñàkk respecté bi ñu respecté seen biir jëkkër la mooy indi lool ci biir sëy. ñàkk respecté seen bopp parce que def naa ne fii boo amee jot rek da nga am jotu détail ndax jigéen def naa ne boo xëyee focus ci sa bopp di liggéey di daan sa doole. def naa ne yow boo xëyee am na lu lay. maanaam jàpp nga am jot daal moo waral coow yu bari di am si biir sëy am jot mooy waral loolu. parce que boo xëyee mu leer na ne yow tey jii war nga lijjanti xaalis bu takku wala war nga jaay tey xaalis bu takku. te boo xëyee noo lekkee naan dem uti loo am def naa ne mooy gën a nekk priorité ndax def naa ni jigéen ñu ci bëri gis naa ni seen mbir néegu sëy yi li indi jafe-jafe yi ak seen borom kër yi affaire xaalis day doon. dëgg la wala lii laa bëgg sa jëkkër ne la awma lii nga ni par force lii day am loolu dafay fekk ni yow jàppandiku woo ci dara. jigéen bu nekk waroo basé wu ci benn góor. jigéen bu nekk da nga war a dimbali sa borom kër dimbali say njaboot dimbali say famille. di liggéey nga bañ a basé wu ci kenn bañ a dépendre ci kenn. yaa ngi may comprendre. maa ngi comprendre. boo loolu daal def naa ni daal jigéen bu ko def taxaw dëggal boppam liggéey. def naa ne loolu doo am benn jafe-jafe ci sa biir néegu sëy. te divorce yi jamono ji bëri na. manqué respect aussi. bëri na da koy jur te góor ñi tamit am nañ ci part de responsabilité. ndax góor defe naa ni dafa am ñoo xam dañ leen a yar. am na góor yoo xamante ne dañuy dugg ci say uniquement pour xemmeem la bu ñu paree ci yow pare nañ ci yow te góor def naa ni dara doy ko nit ku nekk booy dugg ci dara nang ci gëm yàlla rek nga dugg ci rek jaamu si yàlla. xool ci say njaboot toog comprendre nga. comprendre naa. defe naa ni daal loolu daal nit ku ko def di nga noppalu di nga noppal sa bopp di nga noppal sa famille. macha allah loolu am na solo trop. maanaam instant bi mu la fekkee nii rek jamono toll nii xam naa ni xam naa amaguma moom. amaguma ko xam te ne mooy toppatoo gi dama la gisee nii jekk nga si ko xam te ne neex ngaa yor dama war a ñëw sax déposé candidat. taw xaar rek xool ba bàyyi ma déposé candidat rek naa ku mel ne Soxna Awa moom jekkee nii moom ku ko am moom doo wax dara. non bàyyi ma déposé candidat rek xam naa yow ku mel ne ku la am doo wax dara. macha allah am na solo trop Soxna Awa kontaan nañ trop si kàddu yi am na solo trop macha allah léegi bëggoon nañ gis nañ ñi nga xam te ne mooy am na borom kër yoo xam te ne dañuy doo seen jabar xuloo beeg xeex bi dóorante wala jigéen ñi xam te ne parfois dañuy sëy seen takk ñu may leen 1 million wala 3 millions si seen biir sëy bi du mat 2 semaines ñu tas dem seen yoon. ak góor ñi xam te ne dañuy doo seen jabar loolu loo jàngatee loolu ak loolu ban xaalis nga ñu si mën a jox. d'accord góor ñi di door seen jabar yi ah loolu de moom rafetlu ma ko ndax defe naa ne jigéen boo demee ba mënatoo ko supporter. nga dem ba mënatoo nekk ak moom man je préfère nga libérer ko ku ne dem. dëgg la wala ku ne jël benn distance bi ba xoli dajaloowaat ngeen àndaat nekk ci jàmm dafa kenn ñaanul yàlla am doom ci néegu sëy di divorcer wala say doom di tasaaroo
loolu kenn ñaanu mais ko tamit yàlla. est-ce que nekkul tamit ñoom jigéen ñi ñoo xaw a doy waar. waaw jigéen ñi day xaw a pànk. waaw ñun est-ce que jigéen ñi nekkul nag yéen jigéen ñi yéen a doy waaw waar. ñun jigéen ñi nag xaw nañoo doy waar dëgg la. mais du leen ñun jigéen ñi sëy rek lañ bëgg ñun jigéen ñi sëy rek lañ bëgg parce que góor ñi tamit ñoom ñoo réglé wul parce que góor ñi tamit réglé wuñ te ñun fiiraange moo ñu dugal ci lu ne fiiraange moo ñuy dugal ci lu ne mais lépp rek dañuy xam ni nattu la te góor yàllaa ko moo ñaale boo amoon jamaa sax da ngay dem neen uti përëm teg ko sa wet loolu moom góor ñi moom yàlla moo leen moo ñaale loolu moo tax lépp jigéen ñi daal maa leen ñaaxaat toujours nañ muñ rek takk seen xol soo amee lu la metti duggal sa biir néeg jooy ba sa xol sedd nga génn soo paree mel ni dala mettiwu la même bu doon da ngay génn sa nga génn feexal sa xol nga ñëwaat dëgg la. mais boo bëggee sëy boo xamante ne iraj xeex tey bu subaa ñu àtte leen bu subaa ngeen def réunion loolu daal toujours def naa nit ñi dañ ko war a di éviter nit daal boo demee ba nekk ak sa jëkkër mënatoo nekk ak moom ku ne na ignoré boppam ku ne dem ba yàlla defaat diggal wala ba yàlla def ngeen juboowaat ngeen ñëw àndaan nekk si jàmm pour man daal loolu daal mooy diggal mais dóor moom mën na ñàkk sa néegu sëy mën na ñàkk si néegu sëy moom. franchement dëgg yàlla. te leer nga wax ndax jamono toll boo xoolee tamit jigéen ñi ak góor ñi si biir sëy tamit lu may gis si jamono toll dana waar trop. ay gis ñoo xam ne dañ naan xaalis mooy indi ci biir sëy bi bu xaalis bi jeex ñu dem seen yoon. ñi naan ay sëyu te yàlla tax bëgg loolu la xaw na jaaxal na ñu bëree bëri tamit léegi boo defee nag bëggoon nañ xam si job bi nga xam te yaa ngi koy def. muy liggéey bi ngay liggéey nii. yan belem moo ci mën a am. maanaam yan problème moo xam te moo mën a am sa liggéey ak yan problème yow moo xam te mos na daal ci sa liggéey bi ngay liggéey nii mu xaw la. liggéey bi chaque jour problème day am chaque jour problème am plaignant chaque jour mu am liggéeykat dëgg mënoo liggéey ba wàcc te doo am plaignant parce que man damay jaay ay bal man damay génne sama xaalis jëndee ko ay bal teg ku ma woo ne ma bal am na may la waa di nuyuwaale aussi de passage sama benn góor ku ñu wax Abdourahmane ville fii la nekk kooku su ma ko laajoon 40 bal daf ma koy jox tey bu ma ko versé baax na kooku dafa am ci confiance kooku aw ma fayam su ma yeggee fii tey tamit yàlla ak moom la kooku baax la wallaahi yàlla ak moom la aw ma fayam Abdourahmane aw ma sa fay te aussi léeg-léeg nit dalay woo ne la bal laa bëgg nga ne ko bal am na mu laaj la prix bi nga wax ko sa prix nga ne ko premier choix am na deuxième choix am na mu ne la téemaa jënd deuxième bi nga ne ko premier bi moo gën a bees nga jaay ko deuxième te deuxième xam nga ni lu ñu solaat la boo ko livré li mu lay njëkk a wax da lay njëkk saaga man chaque jour ma découragé ne may arrêté mais rek ma ci encouragé samay mag dañ may encouragé ne ma noo kii war rek ci jaay bi la bokk mënu cee ñàkk léeg-léeg nga jaay taxaw sa live taxaw pendant 4 heures de temps di live nga livré nit oola ne la li nga ma jaay dafa cëkk delloo ma sama xaalis mel ni comme si que yow 100 000 la validel te fekk ni 3 000 francs seulement la validel moo tax ñun toujours daal yàlla daf ñuy suturaal toujours yàlla daf ñuy suturaal di ci santaat tamit yàlla bu baax ndax maa ngi gis samay ay mag ñoo xamante ni ñu ngi ci TikTok bi di góorgóorlu ku ci mel ni Marème Diop nekk ca Grand Mbao kenn dootu ko présenté sama mag bu baax la kooku tamit su ma yeggee fii yàlla ak moom la damay dem bitigam mu defal ma ay loo ba mu bari dëgg la jox ma saaku yére ay ñaar ay ñett ne ma demal nga jaay sama rakk la kooku yàllaa ma booleeg moom xol bee rafet yàllaa ma boole kooku dafa ma gis bëggal ma boppam dëgg la ku ma gis danaan ndax yéen a bokk nekk baay dama la naan waaw parce que yàlla moom ma sédd Marème kooku tamit aw ma fayam dëgg la ba tey jii la mujj su ma paree léegi bitigam laay dem mu jox ma loo ma jaayaat macha allah xoolal lool wallaahi kooku aw ma fayam maanaam comme yéen a bokk ndey ak baay rek wallaahi loolu laa ko jàppee jaaykat rek morom jaaykat noonu lañu war a mel ndeysaan bu am solo sant yàlla daal yàlla nañu yàlla doole sutura amiin loolu moo jar a yàlla nañu ñaan yàlla doole sutura rek macha allah loolu moo jar a ñaan sunu waa kàddu yi am na solo trop macha allah ci ni nga ko waxee nii ci wàllu jaay da boo xoolee gis nañu ci côté bi nga yëngatoo ci nga xam ne ngay commandé bitim réew ay bal say bal parfois sa bal tardé baa mu am absence yoon bi baa mu tooy genre yooyu noonu tamit yooyu bu amee maam nga commandé bal yu bëri si njëgu ay 300 000 wala 500 000 wala ci 1 million sax bal bi am problème ci yoon bi baa mu tooy te taw te tooy ba genre yooyu loolu bu ñëwee ba naqar ngeen dundee loolu. waaw loolu nag yàlla dafa ma booleeg samay cliente ñoo xamante ne ni dañ ma comprendre te dama yàgg di liggéey ak ñoom. léeg-léeg damay jaay nit sax bagage mu leer ma ni que bagage bi rafetul. daf may oo rek wax ne ma ah mais garaawul parce que bal surprise la man ñooñu laa mën a liggéeyal. dëgg la kay. mais inconnu bu ma xamul ma mës a jaay benn yoon nga ëññit ci wax
dootuma la jaay ndax bal la man mi di waxe yow xawma lu nekk ci bal damay dagg bal perte damay dagg bal gagné te kuy dagg nag 5 bal di ko taxaw di ko live ak kuy dagg benn bal bëgg see gagné loolu mënul nekk c'est impossible loolu li ma lay préférer mooy nga dem trier nga jaayaa teg ci même bu doon 1000 francs nga si teg wala 500 bénéfice nga jariñoo ko dëgg la ndax bal risque la da ngay commandé naar bi 100 bal mu jël 15 yi defal la ko loo xam ne lépp ay mbadit la mu jël 85 bali defal la ko lépp lu baax kon ça dépend ak ci nit ki bal bi muy dal moo tax jaay bal nekk risque moo tax man instant bi dama arrêté jaay bal dama naan jaay bal nit ñi dañ ma naan commandé ñi ay 3 bal ñi 4 ñi 5 ñi benn mais man instant bi man dama arrêté jaay bal damay daggal sama bopp di liveal sama bopp jaay sa bopp soit nga ñëw si place ma daggal la nga trier li ngay trier soo paree nga dem jaayee dëgg la mais bal moom jaay ko risque la chaque jour ñu wax ñu ci lu ñu metti chaque jour ñu oo ñu def ñu ci lu ñu metti mais da ngay xam ni sa liggéey lañ la mën a defee yenn yi te danga koy nangu macha allah waaw loolu la rek loolu am na solo trop macha allah kon gisoo boo gisee boo xamante ne jaay moom yombul métti na mais naqat yi ngay dund yëpp na ngay buxañ sa xol rek muñ lépp te gisante tamit soñante bi nga xamante ne yaa ngi ko soñ ci wàllu jigéen ñi comme bépp jigéen boo xamante ne jigéen nga di ko xamante ne yaa ngi toll sa digg doole war ngaa jéem a roy si kii jigéen bu nekkee ndaw dafa war a liggéey nekkul góor rek moo war a liggéey di indi si kër gi mais jigéen moom tamit su mënee dem liggéey di indi si kër gi da siy baax ku jàppale jàppale borom këram si biir kër gi am na solo trop macha allah waaye bu ko defee nag kontaan nañ te kàddu yi am na solo trop macha allah kon boo bàyyee ko defee ñu bàyyi la nga tàggatoo suñu mbokku téléspectateur rek maa la gën a kontaan Galas di sant aussi samay xarit di sant aussi samay mag di leen gërëm ñoom ñëpp mënuma lim su ma limee damay juum ñoom ñëpp awma seen fay di leen wax ni daal fan yi maa ngi waajal samay arrivage yu bees tax yu rafet di waxaat aussi sama mbokku jigéen ñi ngi préparé benn vente privée boo xamante ni spécial jaaykatu friperie la dinañ def fan yi porte à porte xool ñi ci gën a xarañ ku ci mel ñoom Adja ñoom Titi Ndiaye ñoom Marème Diop ñoom Ramachik ñoom ñëpp dinañ leen seeti ay ñoom Dija Beauté yi nekk ba Mbour ñoom ñëpp dinañ leen seeti fan yi defal leen vente privée Dakar na lañ ko bëgg a defee incha allah du yàgg dara di leen sant aussi di leen gërëm adresse bi tamit toujours Rufisque la sama numéro téléphone 77 la 807 09 18 di leen jaajëfal aussi bu baax kontaan naa trop macha allah merci beaucoup macha allah soxna Awa kontaan nañ trop mais nag ba tey li ma la waxoon juguma si moom dinaa ñëw déposé sama candidat moom dinaa ñëw déposé sama candidat xool ñaata non nañu xaar ba si kanam non bàyyi ma déposé sama candidat yow ku mel ne yow moom ku la am du wax dara dinaa ñëw rang si incha allah dama fàtte nuyu sama benn góor aussi tur bi dama koy leb Seck la sant Seck waasul aw ma fayam dëgg la moom su ma yeggee fii moom la dañoo àndoon tukki jënd ma ay bal yu bari ne ma jaayal loo jaay nga njariñoo ko aw ma fayam Seck waasul ak sama beneen góor bi ñuy wax Tafa Diouf fu ma jaaxle moom laay o décoration bu ci place bi yëpp moom moo ko def dëgg la yàlla na ko yàlla fay maa leen ni man daa aw ma seen fay yàlla rek laa leen di bàyyeel incha allah macha allah kontaan nañ trop soxna Awa kontaan nañ trop tey amati nañ mbégte ko macha allah di kontaan bu baax a baax macha allah kon moo lañ amaloon dalal fii xamante mooy Rufisque 110 Arafat Castor képp ko soxla nag joxe na numéro bi boo ko woowee rek incha allah bu ñëwee soxla la ba nga kontaan comme moo lañ amoon mbir dalal di ko dalal fii xamante ne mooy comme fi mu ko waxee rek kon macha allah kon ñu ngi nuyu baax a baax a baax di leen wax salaamaaleykum wa rahmatulah. لم يبدو المصطفى
مدلنا إسلام والكرماء مبسيرتي كل سماء يقعد بالسعي والباطل حتى أول العين كل زمان